yàq koor daal. lu koy yàqu koor yàq koor. foo ko jàngee. loolu day yàq koor yaa ngi xam ne da ngaa ba pare avec ça nga jël ndox ne da ngaa naan. ay loolu nag asu loolu yaa ko tay. dafa mel ni sax ñoo ngi doon 5 heures. 5 heures la ñuy doon kay war kay li ci bëri. kay yàq nga yow sa koor. wax rek. waa kay sax ñu laaj la yow. yéen woor nag lan moo leen teree sax wóor ngeen. waa xam nga rek ñun moom mënuñoo woor parce que yàllaa ñu ko teg. mënoo leen a woor ci lan moo leen dal ba mënoo leen a woor. loolu la yàllaa ñu ko teg surtout ñu mënuñoo woor. ngeen wax yooyu waxal mu gaaw damay def. waaw woor juum naan ndox ndax yàq na koor. nga woor. juum naan ndox. juum naan ndox. waaw man ka day yàq koor bu ñu yàq ko. maanaam daal boo wooree nga juum comme yow tey ji maanaam nga woor def nii juum. naan ndox ndax yàq na koor wala yàqul koor. yow nga ne ko lan. ma ne ko yaa yàq koor. mu ne loolu noonu da yàq koor. waaw comme yow defal ni looyar ni gis ko. comprendre na maanaam yow da fii dem na mu woor juum naan ndox ndax yàq na koor wala yàqul koor. waaw yow nag nga ne ko yàq na koor. loolu moom yàq na koor. bu dee da ngaa juum moom naan moom yàq na koor. waaw sa koor kay yàq na. yow xanaa wóoru. man damaa wóor kay. non comme ni la ni mu doon expliqué waaw ma laaj la benn question ñun ñoo la doon laaj léegi man maa lay laajaat beneen question. waaw lan moo la tax a ñàkk jom. non non pas ñàkk jom en tout cas daal xam nga la naa ne wax bu ngeen amati du ngeen laaj chaque jour ñëw leen dama ko laaj. waaw ñàkk jom yow kay di nga ko soxla oui man def leen loolu. laaj bi moom di nga ko soxla. xam naa dama ñàkk jom tooru naa de. astafurlah ki ñàkk jom. kii kay wees na ñàkk jom. yow mi koy laaj sax yaa ko def. si bisul ñàkk jom lañ ko war a ñamal. yóbbu na léegi rek. يا